auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke Xadim Rasul yóbbalub jagal buy jagal mool yi duy nañu gaal gi ba sonn ca kaw géej gi far sàmbaraax yëngu teg ca ngelaw capitaine sandamay fexe gaal gi li sar gore mooy ngeen ji waax na sa jën yi la jar te sa mool yi la dar ba nga dem indi ndam bu ko xëy dëddu njombe la des na la jam jub jubanti jubal nga nu jaay moo la fal yoon wu leer bul ko am di lëndëm tuy fital Sénégal askanam dafa yeewu te ñor weesu nañ tappaleeg naxe ger ak a wor lëndëmuk timis ak njël fajar gi di xar ku ko jaawale tàbbi ci fitna ju tar Sénégal royukaay la ci diine ci ngor sunu aada cosaan baax ya deesu ko far cër bu rëy bii du xam-xam ak xel du alal te du ab juddu kóolu te moonu dugal aji xellu du wecc ngalam ci përëm jënde ab soppe noonu ndof la mbaate gëlëm waaye nguur bëgg nguur mën na koo taxe bew te ku jombati njombe ya kenn du ko naw ndeke yoo làmb tuus bàkku taxti di mbër mbëraane ngi song di fenku di tër waaye mbër dëgg day xelu boole ca xam day xereñ bari doole te wóolu jëfam Sénégal yóbbalu bay jagal day jagal kilifa ak diine aada la way bii soxal waaye góor ak jigéen mu di mag wala ndaw mën na koo yóbbuloo su bëggee jëfu yiw Sénégal maa ngi ñaan sa borom may nu ndam ba nu àgg te àggale noonu du nu jam yàlla ful sun teraanga te dolli nu wér wërsëg a gudd fan te musal nu ci lor allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ajjuma juróom-benni fan ci weeru mars 2026 Mbàkke Bawal Ahmadou Diongue Baye Jagal ba leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati